janvier ba la ngay boy ñaan wa liñ ci wax rek di ñaan yalla yalla ñoo ngi ñaan yalla mu sutural ñu tay mu sutural ñu tamay ñu ndam lu reey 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 inshallah rab loolu lañuy ñaan yalla da melni xol bi da fess diina yépp ñu ñaanal ñu ñaanal seen dom muy balagay deux wa yalla musal ko ci chat at lamine balagay moy aduna balagay moy senegal balagay moy diaspora bi balagay moy lambu yalla nako yalla lafal chat yalla nako yalla lafal ñaan waju ñaan waju surtout ñaan waju tay lire gis nañ boy ñaan mo jidu essade wa baxna nopal nako wa baxna yalla baxna nopal nako graw wa yalla baxna non yalla baxna yalla baxna sant yalla bax tay bis bi nan la la def bis bi xamna omar mom sin grand la sin lepp la ta moy chaque jour moy teewal drapeau gi jaway diko ñaanal ci bis bi mu jëm ni yalla may ko sun damu seddu guuy yalla mu nako yalla nako yalla def bo ñaan nak fogn lu am mo nak muy ñangal lu ne mu koy wax da fogg lo xamna amul wa su duggé ba ci bir geew bi du ci gis dara barke sayidina mo xam lu mu fogg ci duggé ba ci bir geew bi du ci gis dara ya xana mo ko doole waji wala mo da xex waji lol lepp mo ko balay lo ko solo islam lay def muy xexu lamb dorul ma dool lay def xexu lamb wetcho da boña muso gis combat mu def rejj ba mu dalé bele muso gis ñu wone combat boña mu def rejj dorul ma dool musu ko def tawma dorul ma dool da xamine boña xamna li ba dal la ngay sante heureu juk su joté na juk heureu juk su jor mu juk bo bu mu top boy bi ci bir geew boy bi lu ko mu do wax nako géré te muñ ko waaw ta xamna lam moko lam moko lam moko laaj rek boy bi dina ko wax lu ne dina ko jema def lu ne pour am nu fu mu jaar ak mom waye su carte nu yalla ñong koy ñaan Omar teyal essay ya yol drapeau geej way teew lañu yaakar yalla na yalla sutural ci barki sama gor gog borom parasol bi teyal mu melni da ngeen ni bat science non du bat ni bat science xam Omar ken Omar xam du bat science lam dem ci yalla ci papa yalla ko yalla yeeram da xaar rek aljana kon taaje da xaane da wax taxawal xaar mu ko papa ki nu mako xaar parce que so xaré sulo eurtélé nga ñak lamb yi ki bal mu eurtélé ko fekk ko fofu bo ñaa so mu sax deug nuy daane taaje non lay kay daare deug na ñaari nit wax ko mais bo ñaa di xalé ñu ni day jëli ji suy suñé do fekk dara jëli bi yépp moy lan so juggé mu jëwlo yow way so taxé gaay nan nañ ko lég la dégg rek tafaté wala nay sékkere bi tégal sa loxo droit rek sus ko rek sut sot saako yi ni ngi nonu waaw tégal sa loxo droit préparé de waaw préparé su ko and suñu mbeur balagay de ñaan suñu mbeur may ko ndap kessé am ngeen kimi dajanté boy ñaaw ah am nañ ko bax ku mënul daan la dégger ah mënul daan tafati mo mëna daan balagay duggu gëjjo way daan mbeuru gëjjo way bam dé sanni tacc wa jeex nak fi la mëna yam nak ya ko wax sanni tacc bayni fi la mëna yam jeexal na fa té karam tour nga xamné jeexal na fa balagay boy ñaaw ñu samp jaar taxaw bala attaque mo ko daan ko billahi wallahi attaque duma daan xaar nga bala attaque boy ñaaw duma bal day attaque bal du xaar xamuko sax mënuko sax du ko jëm sax billahi wallahi inni lo koy may bu ñu mu fekk ko bo ñaa mo may inni nit wa mo tax ñukoy xaar nak ngay xaar inni nit bu ñew ñu jëli ko da xam nga dañ koy jëli yow xam nga lu bax bala gay de boy ñaa ñu wuré barké alcorane ndaw lu neex ku nekk jaa ba bala attaqué ñaan sanni jaqaro boy ñaa du ko fa xaar nan ngeen mobilisation ñu gis routière ñu gis engin paré fep ñew ni suñu mëro ci paré suñu mëro ni ñaan suñu borom may ko ndam yalla nako yalla sutural bala gay de yalla nako suñu borom sutural may ko ndam barke cheikhul khadim mi ngi lopé bay naka tay sant nañ de gis ma bi mi ngi bax wa gis nga bëgg bala rek lan mo waral li wa bala moy gaynde gëjë way gi waaw tay bis bi fan la toll way bis bi kay gaan tollu ñu fenn furul japp gan gi wacce ko gaan barke serigne bama len lañ koy ñaan nak ngir yalla yonte bi nit da ngay am ngor rus gatché budé mom limu waxone deug la rek limu waxone bu arbitre né pemp mom na deugal bopam mais xam nga lan lañuy bañ mala sum way arbitre prive gan muy dem di xaritok barrière yi gan yoy mom nañ ci dimbali quoi ngir yalla ak yonenté bi ñun mom ñoo ngi ñaan yalla mom ah arbitre bu né prive rek bu mu daw di laqatu quoi da taxaw deugal bopam ñu sampé deugal seen bop xex bi bu ñu xexé dañ koy wacce ñoko dakk xex fuf bu ñu bëré bu ñu bëré dañ koy daan ñun ñoy bëré ñun ñoy lamb balagay deug kuko deug xamni koku moy lamb balagay limu indi ci ginnaw giri bordeaux ko tour giri bordeaux est ce que lolu bu koy ndé ci boyna tay ngeen ni gis lenen ñun sa combat ak limu laaj rek sa combat ak limu laaj sa combat ak liñuy indi ñun liñuy indi mom kenn duko xam dulul buñ ci meeko te mbeur kuko xol xamni mu ngi ci état bo xamni ma sha Allah aliñu yalla mussel ci ciat ak lamiñ rek waaw ba arbitre ni prime mu taxaw ne rungum dajé wou kon dootuko defati lolou mom dootul amati ci lamb ci aduna kon di nga gis lo xam musoko gis barke yonentibi
waxuma ay waxu supporter de dama la wax li nek ku xam lambo lambo la lay wax lambo arbitre siffler rek bo ñaana taxaw deugal bopam bo ñaane na gende gi ci gene gu maget gi ci lambo gende gu maget gi wa baxna tay gene gu maget gi kon dina daan ko xamne mom nenañ magetul na arbitre siffler rek keen yena wara dem pikine waw tay ke mais la estad bi ñun ñep ko mom digi nak geejé waye ko bok kenn appelé wu ci kenn budé djégé sax ñun geejé waye ko gëna djégé ko nañ bayyi loolu naan ay pigine légui ñom ñom am estade bi nañ jël estade bi ñun buñu leen daané bayyi leen ak estade dañ ko seddo waaw dañ koy seddo ñu xaar tay inshallah yalla ñu gan gi inshallah ci carton yalla nako duma nako daan diñ ko duma bu soobé yalla ñu xaar jour bu non boña du béré kat du béré may duma may béré may xex loolu do wax inshallah ñun mom ay balla 100% lañu parce que dañ ko bëgg waaw mais boña xam déjà limi wax ni gëmuko sax limi wax ni gëmuko sax boña mi ngi so am combat tay combat ay jallon non combat yoy ay fala rek mais tay champion la am dé bala kay dé du yombo ñi ngi délo ciar wër nga war ba sant borom tuba da melni xol bi day neex wa instant bi xol bi nan na dé waaw lu waral lo ndax suñu mbeur dañ ko gissé suñu xel dal na quoi contane nañ ci mom trop li ndom xaar yépp giss nañ ko quoi musuma ñew kër mbeur di fi taxaw heure bi ni dama nan ki rek estade la dañ dajé ngum mais forme bi ma gis ci mom motax ma ñu taxaw fi dal na sa xel non romu na dal xel limi indi contre Giri Bordeaux ba du ko indi bi non dama bëgg mu indi lu ko raw contre Giri Bordeaux indi na état indi na lepp bëré ba combat bi ka laaj waaw xam nga mbeur bu nek ak ni ngay bëré ak mom waaw mais ñun biir mo ñu gënal bu tay bi ni bi moy ñar ndem bi bu ne ru ngum dajé bu ne ru ngum dajé ñep xam nañ lay xew doomu dubalé ci kenn mom dé barki borom Touba bu ne ru ngum dajé nga gis lu graw faal bu ne ru ngum dajé nga gis lu graw geejo ki boy ñaan miss geejo way wa boy ñaan miss geejo way lolou du dara parce que chaque jour nga gis nit ko dugg ci kër dugg fa duggat mais ak duggini quoi waaw ak duggini ki moy balla ngay dé gene gu maget gi li boy non fi gene gu maget amul gene gu maget gene go xamné mok benen gene gi liñu maganté ay ñaari at la lolou du gene gu maget fa buñ jappanté di nga xam kon mom maget ak ku magetul bo ña 1 minute la may balla ngay mo da may ay non lolou waxu lamb la fal barki borom Touba lolou waxu lamb la bo ña du def lolou sax bo arbitre sifflé mu def manina du ñew illahi wallahi du ñew te fuñ ko fekk dañ ko fa defaram dañ ko defaram bu ciur boy ñaa borom bi sifflé du ñew way buñu waxé mu naan nañu jëflanté na baye baatu jëflanté bi mom du jëflanté boy jëflanté da ngay taxaw boy jëflanté da ngay taxaw néna bi day sul tankam bu arbitre sifflé ba mu tubu soussé boy ñaa dina tal leneen lu dul taxaw di wax barki borom Touba déggal lolu mi ngi non yalla nako yalla may ndam lu sédd bi da am confiance mo leen jitu essap non dafa tit dafa tir rek gis nañu bala mo doon jitu essap ko may passé wa mais dafa tir rek jitu essato yépp grawul dafa yaxamté rek mais na xaar ñoo ngi ñew ma ba confiance yeen xamoo len ku tit instant bi ni boy ñaar dafa tit kali ci graw boy ñaar day dox dem gëmul limi def day dox dem de wa mais grawul essap da ko jégué say man pikir la deug layul fi la layul fi doomu dubalé ci momay indi fi doomu bala ngay ko ko yeb rek dang ko fekk muy nalaw mais wu jugé nga xamné lepp deug la man pikir la deug bala ngay sathiès tout court amul kenen amul lenen barki borom tout yalla ko yalla may ndax ni jay nuy na la day na la ga ba ya ngi am jam may sel yalla ba naka tay bi nga ñewé fi gédjo way ak mobilisation bi lan ngay wa dal jam man fi lay fi moy sama gox fi la deug wa fi lepp jam dal wa lepp jam wa ngay gisé gëndé gi wa na sa gëndé gi sa ñu gis ko du tay rek lañ jëj gis sa ñu gis ko parce que ñoy tok ñoy nek wa ñoy nek ba yeen heure yi est ce xel dal na dal dal nako yalla may ndam rek paré ngeen pour bëré ak boy ñaan par nañ bu yag par nañ bu yag pour xex nak par nañ bu yag lu mu indir da ko fi fek bu sampé jaak nak dego limu la lu mu fi indi da ko fi fek bala ngay boy ñaan sampé jaak dego limu la lu mu fi indi da ko fi fek barki cheikhul karim dal nako yalla may ndam rek mom bala ngay mi ñew rek mais boy ñaan lu mu indi da ko fi fek bu soobe yalla parce que dañ ko fay bala ngay dafa am ay mbokk bala ngay ay mbokk yaay deg wa mo ne bo ne diway dana da ngay joom mais luñu mëna def ak moy lan bala ngay nako yalla may ndam bala ngay ne boy ñaan ne gene gu magel wa mais gene gu magel la dañ ko gis tay yene magal mo gëna xam gëna bu do ko juddu all bi nga bo magal ya gëna xam ruqi bo juddo do xam ruqi ku la juddu ci lënd mo la mëna fi ngay tok bo ñaané na li final la ndax da bëgga dag wacc final la mais du jël coupe bi bala gay yene na trophée bu yag yag wa mira do mo lañ koy jox moy monsieur lamb ji dégal lolu mbékté ak contenté ya jëf frère ni jaay bëgg na la ba ya nga am jam ba ñu sant bu baax man damay gis kanam gi di am mbékté ak contenté lan moko wara lolu wër rek parce que wax dëgg fa dañu xam suñu mbeur wax dëgg fa la xam limu entraîner ta tamit xamuñu ko tay quoi ñun ak mom yag na comme niko sam waji waxé rek mu bëggal ñu ci la takusan bu né nak wax dëgg fa
tay Balagay boy ña gaay doon ko xaar le 1er janvier tay ñu wara jaakarlo arène nationale li mom mbecté la wax deug fa yalla parce que su dara dul dara manam bi tay ji mom moy le 1er janvier ci at bu bes bi 2023 di ñaanal Balagay suñu borom may ko ci ndam gu sedd guuy ci barki Serigne Sallou Diouf Balagay boy ña bu ne rum kum dajé ñu wara bëré su boba luy toy mom ci boy ña lay juggé xol nga Balagay yow lool du waxi supporter non waxuma wax supporter re man lamb la lay wax quoi xol nga Balagay tay xol ko Balagay bi nga gisante la am contre Giribordo ak tay est-ce que ben la lool lañ sox jeexna Balagay limi indi contre Giribordo dalul xel ñu bari tay boyña di xale wara bëre ak mom est-ce que boyña loolu Balagay loolu muy indi dina ko indi wat wa Giribordo ni mi bëre ak boyña ni mi bëre duñu ben lamb la lay wax nak quoi mo leen wutal wa non duñu ben barki Serigne Bamba duñu ben boyña day daw day suy déplacer ou déplacement latéral lay def du songu ya ngi may deg te Giribordo day ñew taxaw sam ben tank taxaw di la xaar momit lool du gaaw pour ñu bëre boy ñaa neena da leen ni fekk ci duma leen daal leen 1 minute la leen may wa lool de su fekkante na mom ñew na daf ñuy gënal sax wa parce que li ñuy wax rek teug ndënd ak semiñ la neex ben naqari ben leer nañ la la naqari ben ci karam la ci wa kon jeex na ya ko wax jeex na ni jaay wa ni jaay nuy na la doli sant bu wër wa ya ngi am jaam paré nañ paré ngeen ni yag na xalé bi ngeen ni dajal de ban xalé boy ñaa 2 ans moy lan lool la wax de sa tofo yo loko mëna xana ñu dem bagar rek wa kon jeex na paré ngeen pour bagar boy ñaa moolul paré filan ko waxé lamb ji demaguñ estat boy ñaa moy arrière moy daw boy ñaa neena jaglay sampu fa la mu sé sampu jaga ci xew mi xew man mi yow di nga bëré presque 14 combat mu do sampu jaga ngam gayne gi nga sampu jaga xel nangou ko yow Balagay bu leen may songu mbeur di nga gëmul loko gëm wax nako def ko dama né bataay wax nako def ko waxati ko def ko lu mu jaara ci lolu yow jaara ci lima wax ni wax nako def ko waxati ko def voilà lu la bëgg légui bi nak leen bëgg xam wa bi boy ñaa man lim koy ñaan sa bay déggol wax na wax ju rafet 20 minutes lo xam 5 minutes Omar néna bo ñewul 1 minute mu jël ci la ngir yalla jël ci Omar mais mom dem na estat bi rek xam na lo même la na fa fanan lolu dara paré mu ngay wone dé néna day xaar gënde gu magge dé goma dé gënde gu magge gatch bu bes bi gënde gu magge voilà lolu am ci estat bi nak fetti yoyo mu rir gog yoyu xam nga lolu am ci estat bi mais pap sar contane na nak pap sar ruux nga dé say té sar lu ruuxé ay déclaration yup sans gêne ah waxu lu leen o pap sar ma ruux ko dépasser ki ay do ko dépasser Balagay xalé gu ñu ngun runkum dajé boy ñaa Balagay tuba baba Balagay hyper kul kum daanu dégom dé dégol biñ ko tégol akulay talam ne ko Balagay ak boy ñaa mu wax gël doom tek fay xamna Balagay dakk bëré ci lamb ji li Balagay bëré contre Giribordo bu ko indé ci boy ñaa mi do am déception dégom dé Sénégal Sénégal bu fool ben équipe ak benen équipe sax bokul lamay footballé mbeur bu né ak ñi bëré ak mom waye sama mbeur mi gatché ngalama bu daana 1 minute la la may mustafa xam nga day topando fi Balagay mo ron may minute yi da may dégg fiñ tolli roi lay bëreel mo wara may 1 minute mais nak lima koy ñaax moy 1 minute yi mo may ay way boy ñaar taxul deugal sa bop da nga ñew mais ñi ci japp bari ñax ñi gi dégg yahé job yek ni dessé japp ak ñeneen ak ñi et cetera ke yeen yeen ak mom li may limal ñep Balagay da len daan yahya suñu mo daram jaamu yalla te nangul ndogal mul fexé ba 2012 Balagay defal ko bagage ñaari jël ci ben ngol duma ko daan ko yahay job bu ne yaangi ci bir lamb ji mu lol dem dom duma les gi barki alquran ñaari duma daan yoy boy ñaa bamu fa joge sank neena lol la ni indi ñaari yon lay daan Balagay neen da koy ram lo ba pare daan ko lol wax la de mais wax la da koy ram lo ba pare daan ko xam nga dañuy wax 2012 indi Balagay mbeur la domi mbeur la boy ñaa mbeur la domi mbeur la mais baye luñ ben dom ya duñ ben kan day duñu ben day ben dama ne baye duñ ben ah double les kenn do wax triple les double les double les yalla ko yalla xara aljana kenn de mom dede Balagay kenn de mom dede ana degol degol mi ngi fi degol neena ci all bi la beure beure na ay 200 combat degoma de internet dama la 200 combat jamono internet ya internet ngi fi bo am ba combat tojo fen ñew arène tej ko dañ baye degal lañ wax ci domi rek li am solo moy boy ñaan ngir yalla ngalaw ñan nako ci télé yépp boy ñaan deugal sa bop wul daw yak lamb ji bi ñu wagg yoy jéxal nañ ko mayé nañ bi yépp mu jéx ñi ci wara japp ci combat bi japp nañ ci boy ñaan taxawul deugal sa bop 24 ñu 30 yaangu télé yi fétu le premier gën ni laal bi leh 24 tal ñu ko 30 yaangu ñu dem génn ñu lepp suñ soxna yi suñ soxna deugal ñu bayyi ñu
ñu daaw ci li tay lañuy fétu ñu Youssou Ndour Khar le premier jean dan sadj gaagi ni deggal lool ral dimanche sama xarit ku baax ku goré sama ginar bu fébré sama ñew mom mi Omar bi kenn du mom sama ginar bu fébré sama wo man ginar ko dal wax mi ngi tan xam nga mën nga louer ay bass louer ay 16 louer sa caméra waye man kenn mënu ma louer man kuma won ngor ma dé ci yow bala gay yalla ko yalla way nam ci baax la bala gay ku baax ni ku ko japp japp ndaran ku ko japp japp gor cey bu ne runkum daj de goma de de nan buñ ne cey buñ ne bala gay japp ko sacc yow yow gi mutul sa boy ñaan kala muta dajal boy gi sa ties deug la way nak saf na ñun saf lañu bigine de saf lañu bigine ñu mësa dan bigine ñoo leen dan ko leug bu may lim bu lim wa kon jeex na